أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما kon tey ñu ñëw ci wàllu reegal ak yi ci aju mu ne faslun li ab teqale la fil xaydi ci mbërëk wa muddatihi akub diiram wama ak la nga xam ne yataallaqu dana aju bihi ci moom nee na kon dog bi dafay jàngale wàllu mbërëk mooy reegal waaw gis mbaax dereeti gis mbaax moom la ñu alxayd damul xayd nee na moom la fi bëgg a jàngale ak diir ban la war a am dégg nga ñaata fan la war a am ak yi nga xam ne ñoo ca aju ci ay atte incha allah nee na moom la bëgg a jàngale ci bunt bii nii wa xuyadu niswaani mbërëgu jigéen ñi fi taqsimi ca xaaj ga ca séddale ga salaasun ñett la in utta neem lim nga alal maalumi ca lañu xam nee na jigéen ñi seenu gis baax boo koy séddale daal mën nga koo séddale ci ñetti xaaj rek waaw bu dee danga ko nam ma wàññi daal mën nga ko séddale ci ñetti xaaj ñii rekk lañ amut ku leen ñeenteel mooy daa tubuti daa in boroomuk tàmbali boroomuk doora tàmbali baadaha nekk na ci gannaawam motaadatun aji baaxoo wa xaamilun ak aji ëmb tarjoo ko tarjoo kook dana yaakaar bi ca moom ëmb ba alifaada te njariñ waaw même kii masha Allah mu ne kon ñetti xaaj rekk la ki nga xam ne moom c'est la première fois mu gis dereeti mbaax mi ngi koy doog gis dereeti regal moom mi ngi koy doog gis ko kenn la am na ay attee boppam dana ci ñëw ak ki nga xam ne moom gis na ko gisati ko yàgg na koo gis kooku am na ay attee bopp dana ci ñëw ak ki nga xam ne dafa ëmb gis ko loolu nag lu raar la moo tax gis nga moom lay mujj waaw nit mën na ëmb jigéen mën na ëmb ba pare gis regal loolu bu dee am na lan mooy nekk attee waaw xam nga kii ëmb moom li ci ëpp ëmb ba da cay aj yaakaar daal ci ay yaakaar naan kii ma ëmb góor la doom la walla wa aktharul xayd yi gën gaa bëri mbërëk li daati ibtidaa ñeel bu borom door a tàmbali xëyun fukk la ak juróom minal ayaami ci ay bis xindal muxtada fa kañu roy nee na ki nga xam ne moom c'est la première fois mu gis deret régal mi ngi koy doog a gis ba mu juddoo ba léegi bi mooy yoonam bu njëkk kooku deret ja mën naa am benn fan mën naa am ñaari fan mën naa am ñetti fan mën naa am ñeenti fan mën naa am juróom ba fukk ak juróom muy 15 mën na commencé benn muy 1 ba 15 waaye 15 jooju nag mënu ko weesu mooy gën gaa bëri mooy maximum 15 jours la mooy li nga xam ne moom bu fa yeggee moom mënutu ko weesu bu ko weesoo rek yaa quelque chose waaw kon yow mi nga xam ne yaa ngi doog gis régal sa régal boobu mën naa nekk benn fan mën na nekk ñaar mën na nekk 10 mën na nekk 8 mën na nekk 7 mën na nekk 5 mën na nekk 11 mën na nekk 12 mën na nekk 13 mën na nekk 14 mën na nekk 15 waaye foofu la mën a yem moom bu ko jéggee rek xamal ne nekkatul deret régal amallat yi ndaal ka nga xam ne ixtaadat baaxoo na bi ci moom min qabli daa ci njëkk lii fatil ka kookee ay li ma ci namm ay li ma ci namm aadatuha aadaam dégg nga xuzan na nga jàpp zaaka loolee maanaam ki nga xam ne gis na ko gisati ko yàgg na ko gis kooku fa tilka na jàpp ay aadatuha na jàpp aadaam rek yow daa nga ko gis léegi yow boo ko gisee jàppal ne lam daan doon rek lay doon
man gis naa ko daanaa ko gis sama régal kat maanaam 4 jours jàpp 5 jours lay doon waaw boo ko gisee jàppal ne 4 jours jàpp 5 jours lay doon jàppal loolu rek waaw yow kooku dañ naan la yow jàppal sa aada rek yow gannaaw ba gis nga ko gisati ko yow fi mu toll nii xam nga na muy demee dégg nga am na ñoo xam ne 4 jours lay doon waaw 5e jour ba daanaka la ñuy gis du demee noonu wala ay taas rek wala yu demee noonu am ñoo xam ne 4 jours maanaam 3 jours lañ koy gis am ñoo xam 7 jours loolu moom daal kenn ku nekk noonu yàlla moom kenn ku nekk na mu ko bindee ak yow kooku aadaam rek lay jàpp fa intamaada neem wéy na biha ak moom addamu deret jëfal tasit na dolli salaasatan ñett minal ayaam ci ay bis laa taxit bul jàng bu dee ne man dama ko daan gis nangami jour ñu ne ma jàppal nangami jour yooyu léegi nag tey yàlla def nangami jour yooyu am ba pare deret ji jeexul xam nga loolu kaala lu mel ne tey man dama ko daan gis 4 jours jàpp 5 dama kon jàppal 5 jours mooy say fan tey nag ma gis ko 5 jours jeexul dégg nga boobaa nu may def boobaa damay dolli ñetti fan yi wóorlu dégg nga maalam tujaawis li fekk jéggiwut tilka loolee muy dolli googee 15 fukk ak juróom yow man ci ay bis kon bu boobaa fala zeyda déet ak dolli xunaaka foofee yoo tabar def ko xalam xunaaka foofee li fekk nag ne yow maanaa boo ca dollee ñetti fan dafay weesu fukki fan ak juróom moom régal mënu ko weesu par exemple ki nga xam ne léegi dafa daan gis régalam 12 jours fukki fan ak ñaar tey mu gis ko 12 jours jeexul bu boobaa dafay dolli 3 xam nga bu dolli 3 day nekk 15 yooyu bu ca jeexee baax na bu ca jeexul it du dolliwaat dara parce que mënta ëpp 15 ki nga xam ne daf ko daan gis 13 jours muy fukki fan ak ñett tey mu am 13 jeexul 2 jours kese lay mën a dolli mënta dolli 3 parce que bu dolli 3 day nekk 16 te régal mënta nekk 16 jours 2 jours yi bu ca jeexee baax na bu ca jeexut mu xam ne deret ci feebar la buy doom hôpital buy faju muy dañ waaw loolu am nañ ci cas yoo xam ne la du yóbbee hôpital dégg nga boo koy faju muy dañ bu doon da ko daan gis 14 jours tey mu gis ko 14 jeexul benn jour lay yokk mais régal moom doo ëpp 15 jours kon loolu mooy ki nga xam ne baaxoo naa gis régal loolu mooy ay atteem ak saruxu gën ngaa bëreem li xaamilin ñeel aji ëmb banda abin ci gannaaw ñett parce que alif day nekk ñaar day nekk benn baa nekk ñaar kon loolu day nekk ñett min ashhurin ci ay weer fahiya kon fukk ak juróom la yow man ci ay bis waxsu bi nanga ko lim wa naxwuha ak yu niroog fukk ak juróom bu dee ne ki nga xam ne dafa ëmb ba am ñetti weer daa gis régalam boobee mën naa am 15 jours ba 20 jours moo tax mu ne wa naxwuha ak yu niroog 15 jours maanaam fukki fan ak juróom mën na ko mat mën na koo ëpp ba mat ñaar fukki fan waaye nag ba tey kooku mënta weesu ñaar fukki fan wa ba'da win ak ci gannaaw juróom benn min ashurin ci ay weer kaafan ñaar fukk minal ayaami ci ay bis adduhu ab limam duri xameef na ko ki nga xam ne dafa ëmb ba am 6 mois muy juróom benn weer daal di gis régalam boobee mën naa mat 15 jours mën naa dem ba mat sax 30 jours mooy ki nga xam ne ëmb na ba gis ba am 6 mois doo ko gis day mel ne nag lu raar la loo xam ne bëriwut a gis moo tax jigéen ñu bëree bëri sax di ko laajte ndax ku ëmb dana gis régal ndax day mel ne bëriwut a gis waaw bu dee science moom am nañu koy dàq waaye bu dee ci charia moom saxal na ko murha nanga ko digal bi talfiqin
ci ak tàppe li kay tu kammila ngir mu matale aadataha aadaam izan qitaaun nem ak dog xasala am na bu dee ne jigéen gi reegalam ni mu ñëwee dafa normalut day ñëw tey bu subaa du ñëw nga xam ne moom jour yi mu koy gis tegalowut te xam nga reegal moom daa war a tegaloo mooy bu commencé ñëw rek dafa war a tegaloo ba jeex ay kii nag tey reegalam ni mu ñëwee dafa normalut ndax day ñëw tey bu subaa du ñëw di jëlal bu boobaa jour yam koy gis rek lay wàññi ba mat aadaam bu doon ne moom ñeenti fan la daan gis reegal tey mu ñëw samedi kon day wàññi samedi dimanche ñëwul du ko wàññi kon day jàpp ne benn jour la amagul mooy samedi lundi mu ñëw mu wàññi lundi muy alterné kon muy 2 jours nga xam ne bu dee reegal bi moom am na ñetti fan waaye nag moom li muy wàññi ñaari fan la ndax da ci am ñetti fan yi benn fan bi gisu ko kon doo ko wàññi talaata bu ñëwut moom it doo ko wàññi àllarba bu ñëwee nga wàññi ko muy ñett kon nga doo ko am ñett alxamis bu ñëwut doo ko wàññi ajjuma bu ñëwee nga wàññi ko muy ñeenti fan voilà bu boobaa noona ngay def mooy jour ya nga koy gis rek ngay wàññi jour ya nga xam ne gisoo ko moom mooy bis yi nga xam ne gisoo ko moom doo ko wàññi walam te jus dëgganut salaatu xaaidin jullik aji mbërëk wala tawaafuha du ceegi ne ak wër kaabaam wa massu mushafin ak laal ab kaamil ala boobu kawe na ki nga xam ne dafa gis dereeti reegal kooku dafay araam ci moom muy julli dëgganut ci moom muy julli waaw ndax julli waru ko te bu ko defee sax julli ga du baax parce que dafa bokk ci sàrt yi tax mu war la ak sàrt yi tax mu wér nga set ci dereeti reegal kon bu dee yaa ngi gis mbaax julli waru la yàlla ci boppam teggil na la ko doo julli te doo ko fay bu doon dangaa jaayu mbaax ba def koy julli ga du baax wër kaaba it noonu la wër kaaba dañ cey sàtt ak làpp moo tax boo gisee mbaax ba tey doo mën a wër kaaba boo ko defee it tawaaf ba baaxut doo mën a laal it ab kaamil moom it dafay araam wala laha déddi ko ñel ay dan ba tey siyaamun koor mutlaxan mu di luñ boyal ay li ma ci namm fardan farata aw tatawaan wala ak coobarewu fa xaqiqa na nga dëggal te it danañ ko tere koor ki nga xam ne dafa gis mbaax dafay araam ci moom mu woor moo xam koor ga nu mën di demee nag moo xam farata la moo xam kooru coobarewu la goo xam ne naafila rekk la bu kooree sax koor ga du baax kon waroo woor koor ga nag bu jàllee danga ko fay moom maanaam buñ demee ba weeru koor wa jeex sa deret jeex da nga fay bis yooyu nga xam ne wóoroo ko woon waaye daal ci biir koor gi moom doo ca mën a woor te fekk na boobu yaa ngi gis dereti mbaax bu doon kooruk coobarewu la it ba tey it doo ko mën xam naa foofu it ñu leeralaale fii ñi nga xam ne dañuy gis mbaax ci biir bis bi nga xam ne maanaam dañoo commencé woor ba ca biir bis bi ci biir jour bi ñu daat koy gis ba tey koor googu day yàqu moo xam heure boo ko mën di gis daal li fekk dogagoo rek li fekk dog jotut rek saa yoo ko fi gisee doonte da ngaa julli takkusaan ba pare gis ko sax bis boobu moom yàqu na doo ko woor bu doon da ngaa julli fajar ba pare gis ko it bis boobu yàqu na doo ko woor kon daal saa yoo ko gisee ci jour bi rek jour boobu moom doo ko woor
wala laha déddi ko ñeel aydan ba tey duxulul masjidi dugg jàkka walaw bi baytiha ak donte ci këram la ne alal muxtamadi ca lañu sukkandiku jigéen googu it kenn du ko may mu dugg jàkka donte ne jàkka ja dafa nekk ca biir këram dañ cay sàtt ak laab bu dee jàkka danga faa nam ma dugg rawatina sax nga nam ma faa toog dañ cay sàtt ak laab day mel ni nag bu dee romb jàll rekk moom kenn du ko bañal laakin waaye qadaa u saw mi fay koor ga ba'da tuhri ca gannaaw laab ga doona salaatiha ci loolu julli ga alayhi war na ko fàddali na nga xam alayhi nag day mel ne maanaa dañ ko góoral te fay koor gi moom ki mu war jigéen la xëy na mën naa am day dellu kon ci as-sawmu dal doona salaatiha ci lu dul julleem ga haa bi day dellu ci jigéen ga kon alayhi xëy na léegi kon day dellu ca as-sawm waaye daal bu dee dolli ci jigéen ga moom alayha day mel ne moo doon jekk waaye nag loolu leeraloon naa ko fële ba muy wax koor ga mooy boo gisee deret reegal doo woor doo julli waaye nag bu koor ga jeexee moom boo setee koor ga danga koy fay waaw julli ga nag moom doo ko fay waaye koor ga danga koy fay wa jawazu daganal nañ qiraatal quraani jàng alquraan li xaay di ñeel aji mbërëg ma xaafatan nisyaani ngir ragal fàtte ki nga xam ne moom dafay jàng nekk ab donga di jàng alquraan bëgg ko mokkal wala mu mokkaloon ko te bañ a fàtte kooku danañ ko may mu jàng alquraan ak donte ne dafa gis reegal danañ ko may mu jàng alquraan waaye nag nga bàyyi xel ne kenn du ko may mu laal ab kaamil moom waaw lay laal it ab jus rek lay sañ a laal waaye du mën a laal ab kaamil bu dee ab xaaj nag moom waxoon nañ ne kiy jàng may nañ ko mu laal ko ci lu ak làpp walam ya jus dëgganut li zawjiha ñeel jëkkëram ay yataa mu laal farjan am pëy farjan pëy laxa ñeel ko am dañ ci ak tey wala nga ne sawaa way yemoo la am dañ ci ak tey aw xataan wala ci njuumte moo xam jëkkëram moom moo ko tey moo xam tëyu ko dañ koy tere mu jaxasoo moom maanaam jigéen gi boo gisee reegal rek sa boroom kër moom mënatut a jaxasoo yow déedéet wala la ko di ko ñeel maa la nga xam ne bay na suratin di nekk na ci diggante jumbux laa ñeel ko warugu batin ak bëtiwoom xataatu timma ba muy matale aslaha ca ngoom ga li fekk sënguwul daal ba set li fekk deret ji setul ba mu sangu ba pare waaw du dagan ngay jaxasoo moom waaw la commencé jumbux ba ci bëtiwoom dañ la koy tere kon loolu mooy li aju woon ci wàllu maanaam reegal bi yaakaar naa mën nañ cee sësale wàllu wasin wi wala ñu indil ko darsu boppam rek indil ko darsu boppam asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu